pièces yi moom da ngay doxante ak moom waaw léegi xam nga ni def waaw boo indee pièces yi après ñu xool contrôle la ko delloo la ko dégg mais instant bi comme da nga ñëw ak moto bi yow sol nga casque mais ki nga àndal solul casque encore xam nga da nga koy tere léegi voilà léegi yow yoroo pièce encore yoroo pièce moto voilà pièces yi du pour kër ga dégg nga da nga koy yor si moto bi waaw da nga koy yor léegi moto bi dañ koy immobiliser dégg nga brigade Mbacké la ñu nag waa police ñu ñoo def benn jonction la ñu def pour liggéey ensemble patrouille tey jii waaye tey jii mais comme ñun ñoo nekk fii suñu secteur la fii nii waa gendarmerie la léegi yow sa moto bi boo demee jëli ci pièces yi ba ñëw gendarmerie Mbacké ngay ñëw pour ñu joxal sa moto hein ah waaw non dem nga da ngay lijjanti pièces yi après boo lijjanti pièces yi après léegi ñu xool après les formalités dégg da ngay xool ndànk rek 100% loolu xoolal bu baax ngay xool xoolal bu baax il faut bien jeter un coup d'œil xoolal bu baax lan ak lan moo fi nekk est-ce que lii war na ko transporter lii est-ce que war na ko transporter ah lii c'est une bouteille contenant un produit qui peut être inflammable waru ko yóbbu waru ko lii warul nekk ci oto bi oto kii la véhicule particulier pour transport de personnes et de bagages des valises mais ça peut créer un problème dans le véhicule. R22. En comment? Ma ne bii gaz R22. R22, expliquez-nous. C'est pas un gaz inflammable. Non, non. C'est destiné à quoi? C'est destiné à la climatisation. Ah? À la climatisation. À la climatisation. Je peux jeter un coup d'œil. Oui. D'accord. Est-ce que c'est inflammable? xanaa yu Ay modèle yu yàqu la rek. ah Ñu changé ko waaw. ah ok. Permis, carte grise, assurance. Ok. Carte grise. Visite technique. Ok. Assurance. dafa expiré la amoo beneen le 18 la jëm amoo beneen sëñ bi na nga def yéen a ngi ci jàmm ma xool pièces yi identification yi
yore woo pièce ok permis nga yor ok yii sax dafa expiré téyel ni moom la waaw mooy ok merci. man Daouda Bodian laa tudd di commissaire spécial de Touba maa ngi ak le commandant le chef d'escadron Fallou Fall compagnie bu Touba am na sama wet le commissaire d'arrondissement de Ndamatou am na le capitaine Maron bu gendarmerie le lieutenant Pape Demba Diouf bu poste police de Guy Mbind tey alxamis 23 juillet 2026 bi coïncidé ak 8e fan ki weeru safar donc police ak gendarmerie nationale amal nañu opération kaaraange bu mag di dajale doole yi ndax kaaraange ki Touba ak li ko wër bu ko defee tey jii gendarme yi ak alkaati yi ki fan yi yëpp police ak gendarmerie dañu lëkkaloo di liggéey comme ni ngeen ko gisee ki poste de contrôle yi ki am na aussi ki patrouille yi liñ ci jublu moo di dem ki barab yi nga xamante ne xel ñaaw na ki liñ fay def am na li nga xamante ne aussi ñoŋal dem dikk bi di contrôler li nga xamante ne mooy kayit oto yi kayit chauffeur yi mais ñi nga xamante ne ñi nekk ci biir oto yi di contrôler tamit li nga xamante ne mooy mal oto yi ndax am na ñi nga xamante ne day lu ñu yore ci seen oto nekk na li nga xamante ne loi santaane wu ko dëkk bi aussi li nga xamante ne bañ na ko tey jii li nga xamante ne moom la ñuy gën a bëgg moo di ñoŋal kaaraange population yi mais nekk na occasion bi nga xamante ne pour ñun takk der yi ñu gën a xamante di weccoo ay numéro téléphone gën a ñoŋal li nga xamante ne mooy suñu diggante ci liggéey bi nga xamante ne ñoo ko bokk mais aussi gën a dalal xel askan wi xamal leen ni ñi nga xamante ne ñoo war a saytu seen kaaraange nekk nañu benn def nañu benn say pour jublu li nga xamante ne moo di wàccitaay Grand Magal bu Touba bi nga xamante ne ki dëkk bu tedd bi ñit yu bëri dañuy ñëw ñu jógee bitim réew ak ñi jógee ci ñeenti kibla ci Sénégal ak sous région bi yëpp am na ñi nga xamante ne ay taalibe lañu waaye am na ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla magal taxu leen jóg ñun ñooñu la ñuy wër ñooñu la ñu bëgg a teg loxo pour que taalibe yi seen dem bi ak seen dikk bi gën a baax gën a sell ku nekk mu def magalam ci anam yu gën a dal looloo tax bés bii mooy première bés bi nga xamante ne police nationale ak gendarmerie dañu lëkkaloo tey jii am na ay policiers
ak ay gendarme yi nga xamante ne toll nañu ñetti téeméer ak fukk ak ñeent am nañu ay oto yi nga xamante ne ñaar fukk oto ak ñaar kii oto yooyu am na juróom yi nga xamante ne ñoom ñooy yóbbu troupe yi am na 17 yi nga xamante ne ñooy intervention yi moyens yi ñuy dégager dañuy monter en puissance maanaam dañu koy gën a yokk lundi aussi am nañu beneen opération boobu sama xarit bi di chef d'escadron Fallou Fall dina ko diriger yooyu yëpp pour que magal bi gën a dérouler ci ay conditions yu baax kontaan nañu di def li nga xamante ne yàgg nañu koo def partout ci Sénégal mooy police ak gendarmerie ñu taxaw tem pour que population yi ñu am seen jàmm ñu am seen kaaraange ñu gën a nekk ci ay situation dem ak dikk ci anam yu gën a gaaw yu gën a ànd ak dal ak sécurité loolu mooy suñu opération bi nga xamante ne tey lañ ko tàmbali mais dañ koy gën a wéyal ba magal bi jot mais aussi dañ koy continuer bu magal bi passé dans le cadre de Kaaraange Bawol bi nga xamante ne suñu kilifa yi ki ñaar pàcc yi police gendarmerie moom loolu la ñuy santaane te ci loolu la ñuy nekk saa su nekk. def nañu li nga xamante ne ay contrôle yi nga xamante ne yéen fekkee ngeen ko ci zone de police ak ci zone de gendarmerie donc loolu dafay permettre également ñu koy seetaan ñu xam contrôle bi nu muy demee ndaxte alkaati ak gendarme li leen tax a jóg mooy sécurité routière loolu moom leer na mais aussi bu ñuy def ay patrouille du toujours ramasse mais nekk na haute visibilité ñi gis auto gendarme buy romb auto police buy romb xel yi gën a dal ñi gën a ñeme génn seen kër dox seen soxla loolu mooy suñu rôle mais également nekk nañu ñi nga xamante ne ci ñaar pàcc yi ku ñu woo ñu wuyu la ki anam yu gën a baax numéro vert police am na numéro vert gendarmerie am na loolu citoyen bu ñu soxla ñun suñu devoir moo di jaamu seen soxla mooy nekk kii ñoom li nga xamante ne lu ñu bëgg ci kaaraange bi di leen déglu saa su nekk.